jëm kiin lu yàgg Foster Kalaas yee bii da xanaa kaawu mbëri la moom ayca ngir kaay wax mais nag am na loo xam ne tey li ñu fi teew ñu fi tey mooy dañu gis ni état bi saa yi gars yi dañoo waxante dëgg 1000 milliards 200 francs 1000 milliards la état bi téye ci loxo di ko séddale ñu sentir ni mbir mi am na ci discrimination am na ci parce que tamit ñun les artistes suñu ay xarit lañ suñu ay copains lañ benn quand ngeen on dit dans la lutte parfois dañuy dégg tey notre grand notre fierté Youssou Ndour Mbaali Wargaan lu mu wax dugal ci mbër wax na mbër cër lool lu mu wax boole ci mbër dañ koy wooye l'ami des lutteurs wallaay loolu dañ koy accepté benn mais dans ce ngeen cas tegal bu ñu gisee ni stigmatisation am na ci affaire yi stigmatisation lañ wax parce que dañ koy déplorer parce que bu ne état bi am na 1000 milliards yoo xam ne tey problème mu Covid 19 bi la 1000 milliards wala 2000 milliards 1000 ci 1000 milliards yooyu sport l'ensemble du sport xam lu mu ci am 1 milliard 300 kese ci sport laa la de 1000 milliards yooyu 1000 milliards yi maanaam sport 1 milliard 300 la ci am. am nañ sax ñoom au moins am nañ. jagle ko làmb 2% mooy 27 millions 27 millions yi promoteurs yi lañ ko séddale yu engagé woon ay combat ba pare. suñu mag lañ suñu yaay lañ suñu xarit lañ. mais loolu tey buñ ko joxoon mbëri duñ ko laal. wax dëgg yàlla ñooñu ñàkk ñu rawal 27 millions 2% la ñu séddale promoteurs yi. comparaison avec la culture ñu def comparaison. nan def parce que nag bu ñuy comparer suñu bopp suñu mbokku artistes yi parce que làmb dafa bokk ci culture. teguñu leen bët suñuy xarit lañ. suñu am ci jàmm lañ fii ku fi nekk mbër bu fi nekk am nga xaritu musicien. parce que dañu bokk mbécc bi. mais nag ci ñoom lañu mën a jël exemple ah. dëgg la. ñu jël 3 milliards bi nga xam ne bi corona bi duggee ci dëkk bi. jagleel leen ko 3 milliards. fan yële passé ñu yëngal gars yi jox leen 2 milliards 500. muy 5 milliards 500. ñu yokk de. làmb 27 millions. yekk na si lëf de. loolu mënuñu ko concevoir loolu mënuñu ko maanaam loolu. loolu tey loolu ñun suñu xol yi man damay tëdd di nelaw man sama suufu xol bi di metti. mënuñ ko nangu. ñoom ñi am seen xol yaa ngi metti. loolu amul loolu dafa metti parce que tey discrimination boobu warul am ci état bi li tax li ñu fi dajale tey c'est juste pour message bi dem ci ki nga xam ne tey moo ñu bokk njaboote. xaaral wax na ko léegi. président Macky Sall. bëri dañu contribuer lool engagé wu ak détermination ci campagne am. bu toogee tey nekk le président de la république ñun dañ cee tax rip. tey campagne bi mu am ku war a jaar biir Géejawaay. boo lonkoowul ak Balla Gaye lonkoowul. Balla Gaye doo dem. Amadou Ba bu bëggee jaar biir parcelle yëngal. bu bokkul loxo Modou Lo du gis dara. parce que loolu nag yàlla moo ñu ko jagleel nag ah. Seydou Gueye bu ma lonkul ci loxo biir Medina. wala Bamba Fall ak Cheikh Ba du ñu gis dara. ay way wallaay agim réewum Sénégal ñoo bëri caaxaan voilà finalement ku ci nekk na dompat maamam ñëw woon ko vidéo bi na ko kaay xool nii ñu yore woon réew bi
wallaay aji Macky Sall yaa wal yéen li ma jaaxal li leen jaaxaluma astafurlah juuma s'il vous plaît li ma jaaxalu leen maanaam ñoom ñi am ñoom ñu mos ñooy tëdd seen xol yi di bon ay ñii kay ñun kay lee tax ñun ñi amul woon daawul ngëj hôpital l'hôpital ñi daaw ñu moo jëgi ngay nekkate ñun te ñoom ñi am maanaam ñoom ñin jox ñooy tëdd neenal seen xol yi di metti te ñoom nangu ñoo gëm ñun mettit gi ñu am ci li xew du rees chaque dët chaque deret walaay ajib lii moom wax dëgg fa yàlla mooy tong-tong maanaam tong-tong national ñu def nag seen clan wut seen ay xarito ay classe sociale bari lëkkaloo ak artistes yi ñoom finalement dégg xaalis mën na lu ne xaalis Covid bi dana tekki ñëw rek ñoom ñëpp juboo ngir Modou Lo di xalamal Balla muy xalamal Modou Lo kee di laajal ëmb xam laax ñu doon ay xarit loolu doyut ñu doon seen bopp artistes yi ñoo yem ñoom ñëpp a yem ñoo àndoon doon campagne wax nañ ko ñoo takk rip ci campagne Macky Sall bi soj bi la Covid bi la ñoom ñu am link ndax mbëri xaw nañoo muus aslëf biñ demee ba xam ne Macky Sall ki ko daroon xaritoog moom nekk lépp ba mu def ko ministre ci lu mu tegul fenn mooy Malick Margane Youssou Ndour ñoom ñu xam ne mën nañ link ak artistes yi ñoom musiciens yi fecckat yi ñooñu jokk ci Youssou Ndour mu jokk ci Macky Sall ñoom ñëpp cette ligne là ñu àndandoo boole ci am ay xaritu communicateur traditionnel boole ci quelques ustaas xam la après ñoom ñoo àndandoo def benn boule ak politiciens yi Macky Sall yi ñu tong réew mi ñun bi ko defee man néew du doole bi pauvre ak keneen yaay booy ba ca fëngaloo bi amul lu mu lekk amul lu mu naan ñu àndandoo di misère ñu forcé ñu couvre-feu nañu toog leen seen kër ku génn ñu ci faay la dañu tëddloo 20 heures dañu télétravail loo nga xam ne ku amul ordinateur doo liggéey te ku liggéey doo am te ku amul doo lekk te ku lekkul Macky Sall yoonam nekkul ci yow xam laa nii la kaa bi demee donc ñii ngeen gis nga xam ne ñoom bi Covid bi commencé ba ni mu jeexee moo nañoo toog bañ a lekk te du leen tax a jeex ndax doof nañ ba pare ñoom mbëri ñoom ñoo doon kaas parce que liñ leen jox nee nan daa tuuti ba buñ tëddee seen xol yi di metti ñun ñi nga xam ne nii lañ tolloon ay bant parce que lekk ñoo naan ñu woon ñun jot ñoo sax am far lu ñuy lekk réew maa ngi nii alaay yaajim jërëjëf yàlla suñu borom alhamdulilah jërëjëf yàlla suñu borom képp kuy sénégalais boo jullee war nga santaat yàlla suñu borom te sant président Ousmane Sonko tamit ak mboolem ñi doon xeex ngir waa gaa yi jóge fi wallaay ajim du jaaxaan